يا ربي
firil mawlido bi dañ xafaan doon wax léegi ci kat bari jëriñ mu xamal ci nit ñi darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne bidon bi moom day tàggal ci mboolem suufu yàlla li koy def yow yërmande def yëpp yow yàlla mu ne law kunta ta'lamuna li mawlid Mustafa xayra dunya wa ma fiha fa yàlla mu ne boo leen xamoon nekk ci màggal Seydina Muhammad moo gën àdduna ak ci biiram ci yàlla mu ne yow mooy baatuna lawlaa fiihi kullu naar bi jaayi Muhammadu ma arhama Allah mu ne bésu nekk ba bu du woon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëpp safara la ñu mu ne bi jaayi Muhammadu ma rahmallahu ci daraja yonent yàlla Muhammad la ñu yàlla di yërëmee mu ne man aduka adallahu xaq fi jabil ardillahi yawma yubaasuuna xadnata fa yàlla mu ne képp ko noonu yonent yàlla Muhammad xamal ne noonu nga yàlla tëgg ci mboolem suufu yàlla yawma yubaasuuna xadnata fa yàlla bés bu ñuy dekkal de ci nga rëcc ca yàlla mu ne man xubbuka xubbullahu fi jamil ardillahi képp ku bëgg yonent yàlla Muhammad de xamal ne bëgg nga yàlla yawma yubaasuuna ak jazaaka fa yàlla ba su dekk ba de yàlla dina la fay. waaw ñu dégloo man xubbuka xubbullahu xaqa fi jamil ardillahi yawma yubaasuna qad jara fa yallahu képp ku bëgg yonent yàlla Muhammad de xam nga ne bëgg nga yàlla te ba su dekk ba de yàlla dina la fay gën ji fay. man adoka adallahu xaqa fi jamil ardillahi yawma yubaasuna qad jara fa yallahu mu ne képp ku noonu yonent yàlla Muhammad de xam nga ne noonu nga yàlla waaye ba su dekk ba de dina ko rëcc ci yàlla képp ku noonu yonent yàlla Muhammad xamal ne noonu nga yàlla te ba su dekk ba di nga rëcc. يا من يريد تجاري في جميع الأرض لاي حب رسول باب لاي في أي مكان mu ne képp koo xam ne bëgg nga commerce bu lay jëriñ ci mbooleemu suufu yàlla si moom alaaji moom ñaan képp ku bëgg commerce bu lay jëriñ ci suufu yàlla si mu ne na nga bëgg ki nga xam ne yonent yàlla bi nga xam ne mooy góobu yàlla bi fi ay ni makaan ci bépp bërëb boobu. xat na daa fa yàlla. mu ne képp ku bàyyi sang bi de suñu borom dina la bàyyi te ba su dekk ba di nga rëccu ca yàlla. يوم زدنا بلاك الله كمال أدو مصطفى خطنا لا فيا الله mu ne bés bi nga xam ne dinañu ragale def ñu sàkk ñu ñëpp ci kanamu yàlla bu mat mi mu ne Ado Moustapha xatna daa fa yàlla képp mu ko woon yonent bi di ko rëcc ca yàlla. يوم صفى كلنا في ربنا خالق من لم يره رسول فقد ذهب فيا الله mu ne bés bi nga xam ne dinañu sàkk ñu ñëpp ci kanamu suñu borom bi nga xam ne mooy aji bind gi man lam yoxi ko rasul képp moom mooy wërsëg ku bëgg wërsëg ci yàlla rek bëggal yonent yàlla mu xam ne nga xam ne moo gën ci lépp lu ñu bind. علمني ربي سيدي خالق جميعنا لكي رحمتنا يا ربي الله. xamal ma yow sama borom yonent yàlla Muhammad mi nga xam ne moo gën ci mboole ñu لكي رحمتنا يا ربي الله ngir suñu yërmande yow. رب السماء والأرض ورب مصطفى سيد لنا حبك خير محبوب. moom yàlla de mooy buuru asamaan ak wal ardi ak rabbi allah yow yàlla borom. في خدرنا وكل مكاننا ومنزلنا يا ربي الله. ñaan boobu ma lay ñaan fi xadarina ak suñu bépp suñu xadara gi yàlla na leen ci boole wa kullu makaanina ak suñu bépp bërëb wa manziluna ak suñu bépp kër يا ربي الله يا الله برام. وكل ولدنا ولد وليدنا وكل ولدنا يا ربي الله. ñaan boobu tamit yàlla bu ko defal ak suñu bépp doom ba walad walidina ak suñu bépp sët وكل watatuna ak suñu réew mi yëpp يا ربي الله يا الله برام. إني آمنت بربكم فاسمعون يا ربي خالقنا
يا ربي الله من من دي كم ناس البروم دقلن ما يا ربي خالقنا يوم بيغ خم يا ربي يا ربي الله يا الله صلى الله عليه وسلم بمحمد مصطفى النبي yàlla julli te doon jàmm ci ki nga xam ne moom mooy yonent yàlla Muhammad ki ñu gërëm ki Moustapha ji ku ñu daal di tamit daal di ñu dégg ku ñu xamal حمدا كثيرا إلهي شرمدا نصر مصطفى لكي ولينا حمدا كثيرا لله سرمدا ñu sant bu bëri nga xam ne ñeen na yàlla borom bi ko foog naskur Moustapha ñu sant ki nga xam ne dañ koo tànn ba dara amu leen li kay wàllu yu naan te mooy suñu kilifa. يا محمد مصطفى أحمد جزاك الله ربي خير جزاك يا محمد yow bi ñu gërëm ni Moustapha di ñu tànn ba dara am Ahmadou di ko nga xam ne moom njëkk a sant mu ne jazaka Allahu rabbi xayra jaza yàlla na la bool dafay gën di fay. يا ربي صل على مختار سيدنا لكي أبيبك خير خلق كلهم yow sama borom yàlla nga julli te si ki nga xam ne important ci biir tànnee fi moom Seydina moom ki ñu sant moom suñu sant bi liggéey xaajal bi ndax mooy sa soppe xëy nga xaar xëy doon di ki gën ci nit bi. يا ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم yow sama borom yàlla nga julli te doo defee wàcc ci bu sax tàkk ba foog ci nga xam ne mooy yàlla Muhammad liggéey xaajal bi ndax mooy sa soppe xëy nga xaar xëy ku liggéey bu gën ci li nga bëgg yëpp. mu ne Allahu xaaliquna asalaf sidi rasul liggéey rahmatina ya rabbi Allah moom yàlla mi nga xam ne moo ñu bind asala moo yónni sidi rasul sang bi te ndawam liggéey rahmatina ngir suñu yërmandi ya rabbi Allah mu ne Muhammadu moom ku ñu gërëm kii kaamilun ku mat la ci jikko bind rasulun di ndawal yàlla di rahmatina mooy suñu yërmandi wa baabul jinaan mooy bunt àjjana sidi suñu sang yàlla loolu tax yàlla mu ne man xubbu seydi aw xubbu ahlu bayt xat daxal ji naan war ngeen wax ko bind mu ne képp ku bëgg yor sang bii di nga xam ne mooy yonent yàlla Muhammad wala nga bëgg njabootam xat daxal ak ji naan war ngeen wax di nga dugg àjjana yàlla borom bi nga xam ne mooy dëgg ji naa ko ci yàlla mu ne man na'budu asnaaman fanzurullahu akfina yawma yub'asuna jazakumullahu mu ne képp koo xam ne yaa ngi jaamu xër te gëm ko lool bés dina ñëw ñu dekkal la yàlla dina la fay safaan boobu mu ne yaa maalikal mulki jabbaar mutakabbir razaq qadir muqtadir yaa mutakabbir mu ne ko yow buuru nguuri jabbaar bi nga xam ne yaa am doole yaa mutakabbir yow yaay rëy razaq yow yaay possédé ñëpp ñu nekk ci kaw suuf qadir mooy yow yaay ki nga xam ne yaa am yaay aji sañ ji muqtadir nga xam ne yaa am sañ-sañ ci lépp yaa mutakabbir yow lu rëy mu ne laa ilaaha illallah huwa yuhyi wa yumiitu amul benn buur bu ñuy jaamu bu dul yàlla li nga xam ne yuhyi mooy dundal wa yumiitu mooy rey rabbu moom seen mooy seen borom wa rabbu rabbu awwalina te mooy seen borom naan ñu fi jiitu mu ne faxtaqib yawma ta'ti as-samaa'u bi duxaanin bi jaa'a rahmatan min rabbika innahu huwa as-samii'u al-'aliim rabbana dafa nekk ay aay yoo xam ne après dañu wax suñu papa Cissé mu gëntoon ñu firi ko parce que boo ko ñëwee firi ko ñu bëri duñ ko comprendre te si tënk lu bëri bëri te temps mu teew mu ne wa maa xalaqnaa illaa bil haqq walaakin aksarakum laa ya'lamuun mu ne bind ñu leen ci lu dëgg waaye ñu ëpp ci yéen xamuñu mu ne wa maa xalaqnaa as-samaa'a wal arda wa maa baynahumaa laa'ibiin jalla jalaaluhu mu ne moom yàlla dina leen bindul asamaan yi ak suuf yi wa maa baynahumaa ak seen diggante laa'ibiin ci foofu yàlla dina bindul asamaan ak suuf ak ci diggante bi ngir foofu jalla jalaaluhu moom màgg na ak màggaay moom mu ne yawma laa yughni mawlan an mawlan shay'an wa laa hum yunsaruuna illaa rahiim mu ne bés bi nga xam ne kenn du jëriñ moroomam nit du ko jëriñ moom te kenn du la fa dimbali illaa rahiim ku dul kii yàlla yër mu ne innamaa amruhu izaa arada shay'an an yaquula lahu kun fayakun moom yàlla de lu mu nam la danaan na am rek mu am moom yàlla borom mu ne fa subhaana lazi bi yadihi malakuutu kulli shay'in wa ilayhi turja'uun rabbi Allah mu ne tudd naa seetlu ki nga xam ne moo amee lépp ci loxo moo amee lépp te moom ngeen di dellu yéen ñëpp moom yàlla borom
yàlla moo sallallahu alayhi wa sallam mu ne wa kaana wilaadatuhu Mustafa mubarakatu fi Makka yawmal usnayni iza ashara fi rabbil awwal mu ne juddoo nga de nekk na barke ca Makka te moom yonent yàlla Muhammad ñu ñëw Makka moo tax Makka barke waaye boo xoolee foofu mu tëdd métti na tamit loolu ko tax a barke moo tax mu ne wa kaana wilaadatuhu nekk na juddoo nga barke ca Makka yawmal usnayni te loolu tamit ko ci altine ci fukki fan ak ñaar ci weeru rabiul awwal di weeru gàmm mu ne sali salaat ala man xayra fii Muhammadu xayra man yamsara xiina bi mu ne yàlla nga dooli xéewal ak mucc ci ki nga xam ne moo fi gën moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu gën ki moo gën képp ku yàlla képp kuy doxee ñaar tànk képp ci kaw suuf yonent yàlla Muhammad moo la gën mu ne moom la ko Mustafa xayra fii abdi bi lay liggéey alhamdulillahi ya rabbi allah mu ne tudd yonent yàlla Muhammad ne moo gën ci mboolem sax bi géej laa ko ci yàlla bu dul woon yonent yàlla bi kon yàlla duñu mu ne fi chahri rabiul awwal fii naa salaahu fajr fi wilaadatihi azimi rabbi allah mu ne loolu mu juddoo gaa ngi xewee ci weeru gàmm rabiul awwal fii naa salaahu fajr laata fajar gi fenk noonu mu jot fi wilaadatihi azim ci la suñu maam Aminata daal di jur kii nga xam ne ko màgg la yaa rabbi allah yàlla la mu ne yaa baru yow kii nga xam ne yaay aji baax ki yaa baru yaay baaxal képp ku baax mu ne yaa baru yow ku baax ki yaa nuur yow yaay leer baaru fi na yaa baax ñun baaru la na yàlla nañu baax mu ne yaa rabbana yow suñu borom maaliki mulk yaay boobu nguuri rabbana yow suñu borom kat bi wala yow yàlla borom bi yow rek yaay kilifa mu ne yaa mutakabbiru yaa mutaali rabbi waahidun laa ilaaha illallah mu ne yow aji rëy gi yow aji kawe gi amul benn buur bu ñuy jaamu bu dul yàlla mi nga xam ne kenn mu ne allahumma salli ala rasulillahi rabbi waahidun laa ilaaha illallah yàlla nga dolli xéewal ci yonent yàlla li nga xam ne kenn la te amul benn buur bu ñuy jaamu bu dul yàlla mi nga xam ne kenn la bii nag fi may wax lu am solo mooy moom góor moom naan yow Rasulullah bon daa jël nee na bés bi yonent yàlla Muhammad bi bés bi yonent yàlla jox màgg na nag alaaji Moodu moom li tax nga ne bés bi yonent yàlla Muhammad tuddoo màgg na mu ne wa Muhammadun lima axlaa li fajrihi amal wala bi yaahi mamnuun mu ne fajar bi yonent yàlla Muhammad ka desee àdduna waa Màkka dañoo toog ay waxtu daal di silmaxa ndax la leer yonent yàlla Muhammad bi nga xam ne moo war doon foofu sallallahu alayhi wa sallam moom alaaji Moodu mu ne yow moo wëddoo Rasulullahi akbar mu ne bés bi yonent yàlla Muhammad tuddoo màgg na ñu ne ko lu tax loolu mu ne wa mu ne léegi ba ñuy dugaloon suñu maam Aminata mooy ba muy am doom kenn musu ba am fay jolli sallallahu alayhi wa sallam mu ne yow ma mawliduhu Mustafa akbar mu ne bés bi yonent yàlla Muhammad juddoo màgg na ñu ne ko yow alaaji mu ko taxaw wa jaxdu yaqu fawqa nuur xafiidi wa yaqul yaa walayni xayra xafiidi mu ne maam ja ba mu duggee ca néeg ba gis leen di ball dafa yéemu ci yàlla di man maa fi gën sët mu ne yow ma mawliduhu Mustafa akbar bés ba yonent yàlla Muhammad juddoo màgg na ñu ne ah alaaji mu te nga wax loolu mu ne keroog gaynde ba mu desee li mu waroon fàtt da ko akolaat ndokkeel ko ne ko yonent yàlla Muhammad juddu na yaay jigéen mu ne yow ma mawliduhu Mustafa akbar bés bi yonent yàlla Muhammad juddoo màgg na ñu ne ko yow alaaji mu tax nga ne bés ba yonent yàlla Muhammad juddoo lan moo fa xewoon mu ne àdduna dafa kontaan jur boobu ñu ne lan mu ne 63 ans yi fi yonent yàlla Muhammad def moom rek mooy naataange àdduna li si des yëpp décor moo tax jour boobu àdduna dafa di asamaan maa la gën ndax ki gën ci ndimbi fi mu ngi tax ci kaw suuf asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen balaax di leen baal di ñaan yàlla mel nañ jéggal yàlla ñu yàlla boole jéggal ci barkeem yàlla mel ni defal xéewal gi man na ci guddi gu màgg gii may nu doom yoo xam ne dañ leen a yar ci lislaam yi judd ci lii fekk nu ci dem ba di ko nangu suñu loxo yal na yàlla barkeel leen te loolu rek dañ doon ñaan yàlla yàlla bu leen seytaane këf yàlla bu doon man këf leen yàlla bu leen gis seen bopp fayal na ki nga xam ne kii nag
làmmiñ mi tuuti na pour wax ko jëmm ji tuuti na pour wax ko ndax jëfama màgg ci yàlla màgg ci yonent bi màgg ci mbindéef yàlla mi ñu xamale ak moom ba andi nu fii mënuñu koo fay yàlla ku doy waar la da ngay xool koo xam ne néewoo kii moo ko jàngal jàng ci kenn mu fekk ñoo xam ne dañoo dëng ba raw xala mu jubal leen ba buñ gisee ku dëng mere ko waaw kooku mën nga koo fay Alaaji yàlla ci Yàlla fayal yal na yàlla tax ko ni yal na yàlla mu ci seytaane seytaane soxla bu kenn lu dul nii soo mën baax rek seytaane sa noonu mu léegi yal na yàlla sàmmal boppam te aar ñu gën a góorgóorlu gën a jàppante gën a bëggante gën a wóolante ci lii nga xam ne du suñu ngóore rek du liggéey ndax itam nit bokk naa ndeeg bàyyi yaa ngi fii ñëw te kooku ñëw ko est-ce que bu doon ngóore rek kooku bu doon ngóore mbiri yàlla la yàllaay tànn ña ka neex tànn koog yàlla bu mu nekk li tax mu tànn yi yàlla bu muy jéppi xala yi yàlla bu muy jéppi mooy ñu teg suñ tànk fi kay yàlla santaane ci nu mu koo jaamu wéetal ko nu mu war a sunnaat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te gëm ko wóolu ko bëgg ko waaye bëgg alal yi danañ xale ñu koy tënk rek ndax Ablaye moom mooy dóor baat boo xam ne bii li moo koy nangu dama koy wekki xoolal way yi ñu fi way ku la ne ci taarif yi jàngu te kenn jàngalu ko ku dul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu ku lay yéemu dara dootu la yéemu nit jóge na fii ba Gànnaar jóge na fii ba Arabie Saoudite fi nii waaye boo ko mooy na taarif loolu yi wallaay du ko mën ki jàngu ci kenn te def ko nag loo dof xam na ne am na lu ko yàlla may loo iñaan it xam nga ko ñun nag yàlla musal ci ñaar yooyu gërëm nañ ñëpp sant ñëpp yal nañ ko fi yàgg a def ñu yàgg fi daje waaye nag lii dëgg gi dootuñu ay jaayi de bari nañ ci loolu lu ñu def noo ko tey nan xeex ak suñ bakkan yii ba moom ko Yonent bi noonu na saaba yi jóge ngeen ci jiyaar bu tuuti jëm ci bu mag te ñii rey seen i ndey ñii rey seen i baay ñii rey seen i mbokk ñii rey seen i xarit mu ne leen nu tuuti la ñu ne ka lan lay mag bi mooy jihaadu nafs waaye lu neex sa bakkan rek nga ne yaa nga jëf te bu ñëwee bi nga sax xol wala nga yëkkati loxo seetaatal sa bopp da ngay nax sa bopp de nit nag du nax boppam nañ bàyyi caaxaan nañ wóolu yàlla nañ jox yàlla gëddaam nañ topp Yonent bi nañ royal sunna Yonent bi nañu bëggante naxante geeg caaxaanante geeg jamalante geeg jàppalante geeg yooyu yëpp musiba la ci nun ku ko ci yette woon na nga ñaan yàlla mu dindil la ko mu set lu baaxul ci yonentam ci saabaam baaxul ci nun dañ leen gën a góorgóorlu yal nañu yàlla jàppale allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi jërëjëf président door la benn pikiir si teggin la ko defee de jërëjëf seen bismillah jërëjëf lu mel nii day tënk nit parce que mbooloo boo ci resee dugg ñoo la moom moo ma toog sa bopp ma forcé ne rek ci quelques minutes mag ñi nga xam ne ñoo fekke woon El Hadj ànd ak moom war nañu am lu ñu jëriñ mbooloo mi fekke boobu moo tax ma bëgg a wax li ma bëgg a wax nii yàlla na ma yàlla dimbale mu gàtt ndax ñëpp a ci soxla
mu jëm ci mawludu nabi dafa am luñ ko bokk ak ñëpp ñu am ko am loo xam ne nag noo ko moom dama bëgg a wax rek li nga xam ne rajo yëpp a ngi koy wax mooy Alima ak ay nitam ak ñu mel ni moom buñ ñëwee Makka wut si ay xale yu ñu mën a nampal pour ñu fay leen amul benn rajo bu ko dul wax wala benn télé Alima mu ngi war benn mbaam ànd ak jëkkëram mu indi gërëm boo xam ne bu ñu amee xale ndaw si jël mbaam bi moom mu am ci li mu war loolu ñu bari duñ ko nettali ñu ñëw premier jour ba Alima ñëw na xool yonent bi gisu ci dara lan la doon xool ndax mën nañ maa fay ndax mënuñ maa fay xoolul yonent bi de ndax mën nañ maa fay wala mënuñ maa fay ñu ne kii jirim la mu ne kon bàyyi naa ko mu wër guddi gi yëpp amul moom dafa xiif ween wi amul soow doomam bi fanaan di yuuxu nelawuñu ñu xëy di ñibbi mu ne jëkkër ji man rus naa ñibbi te yóbbuwuma doom kat te ñu seeti jirim ka mu ne ko ah bu fekkee te yaa ko décidé te yaa koy nampal dama jël ko Alima ñëw toog ci lal bi ne xale bi laa jël si ñu yëkkati xale bi teg ci poojam mustantir ween yi ressuscité fees dellat soow am na lu xew démb ñëw na dara xewul bii dafa nangu yonente bi moom la jël si ñu yëkkati ko teg ci poojam ween yi fees mu dindi benn ween bi jox rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu namp bi suur mu jox ko beneen bi mu bañ mu ne kon rakam bale lay bàyyi xoolal ko mu ngi door a juddu de ñu jox xale bi mu namp beneen ween bi ba suur ñu fanaan di nelaw boo xam ne kenn xamul nu mu neexee ñu yeewu jëkkër ji xam nga kenn du ko tudd jëkkër ji ne ko Alima kii nga indi nii am na doole de kii moom am na lu ne ci moom de mu ne ko ah kii ñu jël ni am na barke xam nga jëkkër ji nu mu def mu bàyyi soxna si waaxu ca gëlëm ga bu màgget gëlëm bu jigéen mu wut ndax ratt ko mu indi soow mu bare yonent nga fale gëlëm gànga na le mu ratt ko mu am soow lu tax ñu mën a am loolu ci yonent bi yàlla moo bind ne sa xol bu jëmee ci yonent bi rek li ne ci yonent bi ñëw ci yow mais jàppale li ma wax nii sa xol Sëñ Tuubaa bind na ko Alaaji Mamadou Ngom bind na ko léegi sa xol bu jëmee ci yonent bi nga am ci yonent bi Abu Lahab yéen yëpp jàng ngeen tabat yàlla def koo mere bi defal ko aaya saar moom jabaram Abu Lahab jaamam bu jigéen dafa ñëw ne ko sa rakk bu góor bi day am na doom bu góor mu kontaan ci doom bu góor bi ba goreel jàmba safara du fa génn ila yawmi di ndax dafa bañ yonent bi ba tëdd mais bésu altine du lakk ndax bés boobu li mu goreel wa leen ba yonent bi di gàddaay jigéen la boo xam ne yonent bi daf koo fekk ci àll ba ci benn tànt bu fooyooy yonent bi seen ci biir benn xar boo xam ne sonn ak yooyu moo tax àndul ak xar yi dem mu ne soxna si ndax xar ma ne mën nañ ko rat ndax ñun kat yàgg nañ ci nekkul naan nañu mu ne ko rat xar ma ne sonn ak ragg moo tax demul waxatuñu mu am soow yonent bi Ababacar ne ko teg koo permettre rek Ababacar xam na li xew ndaw si xamu ko léegi mu ne yonent bi boo ci mënee dara jéemal mu ne indi ma ndox mu tànk ndox indi ko mu raxas ween yi bi mu laalee ween bi rek mu fees teel mu rot ba laket bi fees mu jox ko mbaabaat
ndaw si mu naan ba suur mu rataat jox Ababacar moom moo mujjee dafa am lu xew keroog mooy bi muy def loolu jinne yi ñoo dem Makka ne umma baat ci jiwu sangam am na gan bu rëy a rëy a rëy doomi Abdoulaye ak Aminata ñu door a xam bi yonent bi ne xamuñu woon ban yoon la aw mais bi ci day waxal loolu kaw Makka di ko woy la ñu xam ne yonent bi rëcc na parce que foofu mooy département bi ñu daw ci moom description yonent bi ci umma baat boobu ndaw soosu moom la di la def ci tant yi mooy ngay dégg ñu naan nii la bët yi mel nii la baat bi mel ba mu des Alaaji Mamadou Ngom Alaaji Mamadou Ngom jël nga loolu ci téere da koo gis yonent bi nekk koo xam ne boo ko xesee bëgg ñëw jege ko loo ko ñaan ci yàlla ñaanal ma yàlla lii nga am ko lu mu la wax it dana la dal ki ko gënoon a bay ci Makka gën koo sonal yonent bi def ko ne man mii maa lay rey keroog bu ñuy dem Uhud par force la ko yóbbu parce que dafa ne man bu ma dendeek moom moo may rey ñun ne danga dem bi ñuy xeex di xeex ba yonent bi jàkkaarloog moom dafa jël benn xeej rek sànni ko mu gaañ ko tuuti muy jooy ñu ne ko looy jooy mu ne rey na ma ñu ne ko lii dafa nekk daal kii lii nga xam ne naajul sax mu ne ko rey na ma man xam naa ko xoolal ku baaxee noonu ku yaramam yàlla moyen na loolu ak leer loo ko ñaan yàlla defal la Seydina Aliou dañoo xeex Xaybar ñetti fan kenn mënul ubbi tataay kër gi mu la demee ana Ali mu ne démb ba léegi bët yi day métti mu ne indil leen ma ko mu tufli ci baram bu ndaw bi def ko ci bët yi ah ñu bari dañuy wax ci tante yi ne bët yi wér yemul boobu de Ali non seulement bët yi dafa wér mais kër gi nekk ci kanamam nga xam ne ñetti fan ñu ngi song buntu mënu ko ubbi Ali dafa waaxu rek yëngal buntu bi rek yëkkati ko teg ko ne nit ñi dugg ger ba jeex donc daf ko wéral ba pare may ko doole Khalid ibn Walid ni yonent bi ñëpp doon def yonent bi bu doon jàpp gars yi dañuy jonkoon bu paree ñu giiroo ndox mi boo ca amee arrivé booy ciy am di arrivé Khalid dafa topp yonent bi muy umra xam na ne dana wattu mu umra ba pare dem ñu wattu ko mu raas ci kawar gi yonent waxu ko dara dem na lijjante mbaxana ñëw ca kawar ga ba mu koy sol kenn mosu koo daaneel ci xare kenn mosu koo def kawar googu noonu la def daa sax Ummu Salamata dafa defoon kawar googu ci njàq ku feebar Makka boo mënee jot ci moom bu ci defee ndox boo ko naanee mu wér ci daal li ma bëgg a posé question mooy ku mel noonu jullit bu ne boo doonee ñu wax la yonent bi li mu def yëpp du yemul foofu parce que loolu kenn mënu ko jeexal ci tànk mais yonent boobu boo déggee ne ba mu amee léegi mot na juróomi téeméer ak yow dee na bu yàgg loolu la ñuy wax yow da ngay regretté ay kooku moo ko mënul fekke
tëjee daaw def naa ko mu neex ñëpp ndax yonent bi ñëpp la may jàmm jàmm ji si yow amul feneen xéewal ji si yow amul feneen jàmm ji si yow amul feneen xéewal ji si yow amul feneen yonent ku la toog ku la ñaan loxo yi ci kaw
ñi ngi jox Babacar mu muy police nationale comme ni nga leen gisee ñu taxaw boobu ba léegi muy waa sapeur pompier yi muy waa croix rouge muy waa mairie bi nga xam ne moom mooy mairie bi nga xam ne moom moom gox bi muy mairie est muy mairie bi nga xam ne moom mooy mairie ville parce que moom dafa taxaw ci lépp.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد خير الورى رسول وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد خير الورى رسول وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد خير الورى رسول وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. حجة سيدنا مولانا. nekk ñaan sa soxla mi ki góor gi daan defee bu ñu masal pare nag ku nekk lu ñaan sa soxla moom dana wax ne moom ñaanuma dara man ku am soxla na nga ko ñaan yàlla def ñu teew fi déwén ak jàmm yàlla nangul ñu suñu mawlud ci daraja Seydina Muhammad Rasulullah ku amoon feebar yàlla may jàmm nga wér ñi amul jëkkër yàlla may jëkkër xale yi ndaw yi amul jabar aussi yàlla may jabar ci barke Muhammad te yàlla def si poos dara